yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallam. kon ñu wax nag waru koor gi. weeru koor la war la alxuraan saxal na ko, xadis saxal na ko, borom xam-xam yëpp itam dëppoo nañ ci. alxuraan nee na shahru ramadaana allazii unzila fiihi alxuraanu hudan linnaasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan. lam ca teg nag mooy faman shahida minkumu shahra falyasumhu. loolu nag lañ ci gën a soxla sax ñun. saa bu ngeen séentoo weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baraxlu bu ngeen ko gisee na ngeen woor. albaqara suuratu aayab téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom. kon loolu day tegtale ne weeru koor dafa war ci ku ko man. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne buniyal islaamu ala xamsin sahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaayi shakaati wa hajjil bayti wa sawmu ramadan. kooku nag mooñ ci gën a yitteel. dafa wax ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. muy seede ne yàlla rek kay buur muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni. ñaareel mooy julli. ñetteel ba joxe asaka. ñeenteel ba aji Màkka. juróomeel mooy woor weeru koor. kon loolu lay wane ne weeru koor dafa war. hadis boobu itam muttafaqun alayhi la. Buxaari Muslim dëppoo nañ ci. ba tey mu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne oral islaami wa xawaaxidu diini salaasa alayhinna ussisa al islam man taraka waahidatan minhunna fa huwa biha kaafirun xalaalu dammi sahaadatu an laa ilaha illa allah wa salaatu al maktuba wa sawmu ramadan. dafa wax ne rek lislaam ponki lislaam ñett la. ci moom lañ fondement ngi lislaam. ku ca bàyyi benn ci ñett yooyu ab yéefar la, deretam dagan nañu tuur ko. te mooy seede na yàlla rek kay buur muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni, ak julli ak woor. fekk ne sax dëgg la waxut xaj Màkka ak joxe asaka, waaye loolu am na yeneen xadis yu koy leeral. ndax xadis li ñu tudda taxsiis mooy xadis bi wax beneen xadis daal koy mottali gën koo firi gën koo leeral. loolu day am. xadis bi nag boo xoolee fonk lislaam bi ñett la ko yemale, waaye am na yeneen xadis yi wax xam nga juróom yëpp. yooye nag ñooy taxsiisal bi mooy boobu ñu njëkkoon wax rek mu neel islaam xalaa xam ne seen kooku. xadis boobu moo leeral bi ñu mujj a wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.